xaju fi waaye ñu tënk ko ñu jox kàddu gi monsieur Mansour Sy Djamil su noppee ñu jox kàddu monsieur Alioune Tine fondateur Afrikajom Center. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mansour Sy Djamil, ancien député. J'ai eu l'honneur d'être dirigé pendant 10 ans par le président Moustapha Niasse, mais Mansour Sy Djamil, président de Bessouniak. Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, mes chers collègues et mes chers compatriotes, nous parlons d'un dialogue politique et quand on parle de politique, on parle des paroles, on parle des écrits, mais on parle également des actes. Et en matière de dialogue national, j'ai eu la chance, après 40 ans d'absence du Sénégal, quand je suis arrivé, le mois où je suis arrivé, j'étais dans le dialogue national de 2008. Et j'y étais avec des gens exceptionnels. Ahmed Mokhtar Mbow, Yann Yalla Rafetal Toraev, Tanor Dieng, Maïmouna Kane, Mamadou Touré, des gens qui ont fait leur preuve partout et pendant presque 1 an et demi. Ce dialogue a été un questionnement pluriel de tous les problèmes du Sénégal. Nous l'avons conclu, nous l'avons adopté et en plus nous avons eu la chance immédiatement après le dialogue. Les assisages sont venus au pouvoir parce que c'est eux qui ont battu Abdoulaye Wade et qui se sont présentés. Donc on était majoritaire à l'Assemblée nationale. On pouvait passer toutes les résolutions des assises nationales, mais nous avons perdu cette occasion-là. C'est pourquoi, Monsieur le Président, on ne peut pas réinventer la boussole. J'ai entendu plusieurs fois Monsieur le Premier ministre se référer à ce dialogue, se référer aux conclusions des assises nationales. Je voudrais qu'on dépoussière ce document-là et qu'on essaye, c'est un éternel recommencement, il est vrai, mais qu'on essaye de tirer profit de l'ensemble des questions qui ont été débattues pendant 1 an et demi. Nous sommes partisans de dialogue parce que notre religion, l'islam, nous demande de dialoguer. Allah subhanahu wa ta'ala dit au prophète, ñi nga nekkal sa ay nawle nanu wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Na nga leen di consulter, na nga diisoog ñoom, lu la indi rek na nga ko wecceeg ñoom. Soo demee nag ba déglu ñëpp nag soo dégloo ñëpp fa boobu fu la lépp nekk soo dégloo ñëpp fa tawakkal ala Allah na nga jël yëpp nga delloo ko yàlla mu décidé wala nga gëmmutoo comme su fekkee ni yaa ngi jox sa doom nivaquine bu wax danga naan gëmmal naan fii nag yàlla daf ko wax ni que fa le deuxième fa la foofu la affaire bi yëpp nekk soo déglu arab mënoo ko dégg. Kon Monsieur le Président, les résultats de ces consultations là su fekkee ni wér nga ak sa bopp nga seet lan moo si gën nga gëmu dóor. Barki démb rek Ousseynou on était ensemble à Saint-Louis ci guddi Sëñ Babacar bi foofu wax naa leen ni ki ñu sauvé ñun ñii jullit mooy yonent Yàlla Moussa ndax yonent Yàlla Muhammad dafa ràññaani bi mu demee ràññaani wax ak yàlla jox ko 50 prières par jour ndi ko yóbbul jox ko sa ay ñoñ bi muy wàcc mu tasanteeg Moussa ndi ko góor gi si kaw loo gën a si moom mu ni ko 50 prières juróom fukki junne par bés julli par bés mun nga ëpp na dellu si góor gi nga waxtaan ak moom
mu ni ko dellul nga waxtaan ak moom bi mu delloo mu koy wàññi di ko wàññi mu ko wa kaana ya'muru Musa ar-rujuu ila rahmani mustasxilan hamla al-haadi al-karami mu ni ko wàccal muy wàcc di wàcc di wàcc di ko wàññi di ko wàññi di ko wàññi dialogue ak yàlla dialogue diggante Musa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ak gën Muhammad tax ñu bind ko waaye bi mu ñëwee ñuy dialogue ba yàlla def ko 5 prières gis nga 5 prières yooyu yàlla si mbaaxam ni ko am na valeur 50 prières par jour kon nag dialogue rek moo nu may loolu kon noonu continuer dialogue wassalaamu aleykum wa rahmatullahi